waa kon sama gars yi ñoo ko déggandoo jot nañ ay information yu dëggal ne actuellement nii fii ñu toll yamook dimanche le 6 août 2023 président Ousmane Sonko mi ngi ci urgence bu kaso bu Sébikotane mi ngi ci diggante dund ak dee te xibaar yi yëpp vérifié nañ leen muy yu wér nga xam ne kon Macky Sall fi mu jaar ak Sidi Lamine Niass jaar fa ak imam Alioune Badara Ndao foofu la bëgg a jaar ak président Ousmane Sonko pour jël bakkanam kon patriote bu dégg sama audio bi moo xam yaa ngi ci biir réew moo xam yaa ngi ci bitim réew luy jot na ñëpp jóg ñu jàmmarloo ak Macky Sall ndax ñun ñëpp ñoo ne deuxième Mamadou Dia du fi am maanaam jël Mamadou Dia faagaagal ko loolu du am Ousmane Sonko mi du ñu nangu kenn di ko faagaagal te Macky Sall yéeneem ak ñi mu àndal mooy jël bakkanu président Ousmane Sonko te loolu xam ngeen ne bëriwul luñ ci jàllale ay xibaar waaye xibaar yi gëstu nañ ko ba mu nekk lu wér actuellement ni président Ousmane Sonko sonn na lool mi ngi diggante dund ak dee te xam ngeen ne Macky Sall lenn rek la soxla muy bakkanu président Ousmane Sonko kon dimanche ji képp ku xëy wàcc ci mbedd mi la ñu woo ñun ñëpp ñu jàmmarloog Macky Sall ndax bu ñu seetaanee ba ñu faat président Ousmane Sonko ñu koy jooy vraiment dana nekk loo xam ne bu ëllëgee suñu borom dana ñu ko laaj ndax ñoo ko seetaan ba lii di ko dal kon sama gars yi na ñëpp jóg te xam ne trop c'est trop président Ousmane Sonko mi ngi ci diggante dund ak dee fële ca prison bi Sébikotane loolu mooy xibaar bi na ko ñëpp tasaare dimanche ji ku yewwoo na nga xam ne yewwoo nga ci aw naqar wu tiis woo xamante ne si bii yéenay Macky Sall mooy jël bakkanu président Ousmane Sonko te loolu pour mu am day jël sunu bakkan ñun ñëpp doog a am accès pour jël président Ousmane Sonko bakkanam te xam ngeen ne actuellement nii président Ousmane Sonko bu ñu ko mënoon a wax sax dañ naan leen mi ngi ci sukuraat ndax ñi ko tiim gis nañu muy def ay manières yoo xam ne képp ku ko daan def dañuy jàpp ne kii moom mi ngi diggante wuy ji boroomam ak ci kaw suuf kon loolu mooy information bi na ko ñëpp tas mu tasaaroo ñëpp jotandoo ci yeewoo ko ñu jàmmarloog Macky Sall ba li nga xam ne bëgg na koo def du antu. sama message bii nag maa ngi ko jëmee ci le porte-parole xalif général de Mouride Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir Serigne bi xam nañ ne ñi ngi ci wàccaayu màggalu Touba mu mel ne am na ay CRD yoo xam ne daa ngeen ko def ci gouvernance bu Diourbel waaye su màggal gi gën a jub si am na boo xam ne yéen a ngi koy amale fële ca Ndakaaru ca teewaayu ministère de l'intérieur ma di la ñaan bis buñ ca àggee na nga wax Antoine Diome ministre de l'intérieur ne ko bu nu demoon ba ci bisu màggal gi ñu ne suba la màggal wala ginnaaw suba la màggal ñii manifesté wu baare circulation bi bu boobaa nan ngeen cee taxawee sëriñ bi comme màggal bu dëgmalee day am ndaje moo xam ne da ngeen koy defee fële ministère de l'intérieur ngir lépp loo xam ne ci wàccaayu màggal gi la lu ci gàllankoor ak lu ci mën a indi ay tawfeex ba benn jafe-jafe du am maa ngi lay ñaan buñ ci àggee na nga ko ne kii nga xam ne téye nañ ko muy président Ousmane Sonko ba ñu bëree bëri jóg di manifester nee ko yow ministère bi yow ministre bi tey buñ ca àggoon manifestant yi baare autoroute Ila Touba bi nga xam ne kenn du dem kenn du dikk nga xam ne ñu ne ginnaaw suba la màggal ñu baare route bi kenn du dem kenn du dikk ba màggal gi ñu waroon a àgguñu nga xam ne doo yem sax ci Ila Touba bi sëñ Bass na nga ko wax nii ma la ko waxee nang ne ko tey bu ñu baaree Ila Touba bi baare route Kaolack bi baare route Daara Jolof bi baare route Louga bi muy yoonu Daaru Musti bi su boobaa na nga ko laaj ana lan mooy réaction état nan la état di taxawee ndax état mën na débloquer boobu blocage bu nga xam ne nar naa am te sëriñ bi man lii lu ma yëg la lu ma xam la moo tax ma di la ko baaxee bu ngeen demee ca ndaje ma ngeen di def ndaje mu mujj ma ngeen di def ministère de l'intérieur na nga wax Antoine Diome ne ko tey buñ ca àggee manifestant yi téye yoon wi ci laataa màggal ak màggal ba pare lan mooy seen taxawaay su boobaa billahi la si laa ilaha illa huwa sëriñ bu waa ministère bi lu mu la tontu rek lu dul la waral lii danañ ci jóg danañ bàyyi kooka nu mu gën a gaawee lu mu la tontu lu dul loolu na nga xam ne ñoom amuñu ci solution te it bàyyi nar nañ leen a bàyyee gàllankoor ak màggal goo xam ne nañu xam tàmbali waaye duñu xam fu mu yemee ndax kat Macky Sall xam ngeen ne bi ñuy waaj a amal bag yi ci la bëggoon a def ñaawteef bi mu ne su ma ko defee danañ gàllankoor bag yi mu nekk nag bañ jël ay
événement religieux yu am solo ci Sénégal lu mel ne màggal ak gàmmu mu jàpp ca Ousmane Sonko kon xam ngeen ne lam doon bañ ca bag ya kon loolu waru koo jël di ko taylee ay màggal ak gàmmu te xam ngeen ne manifestant yi nga xam ne ñooy manifester màggal ga gàmmu gi def nañ ko occasion boo xam ne ñoom jàpp nañ ne lañ bëgg a faj ca lañ koy faj kon sëriñ bi maa ngi lay ñaan bu ngeen di def ndaje moomu ca ministère de l'intérieur mu mel ne kilifay Touba yu bëri danañ ko teewee ak kilifay état bi ci teewaayu ministère de l'intérieur na nga ko xamal ne ko Antoine kat xam nañu ne manifestant yi lii ñuy def ñoom maanaam diina la ci ñoom tariixa murid la ci ñoom tariixa tijaan la ci ñoom dañ koo jàppe la gën a foor ci seen jëmm muy seen gëm-gëm jàpp nañ ne ak jaamu yàlla la ci ñoom jàpp nañ ne tiyaaba lañ ci am ngërëmal Sëriñ Tuubaa lañ ci làq te loola buñ koy def ñoom jàpp nañ ne ña jot àgg ak ñay baari ruud yi ñoo yem même dayo ñoo yem même àq ak yelleef ci tiyaaba ji kon loola bu egsee lan moo ci seen xalaat loolu na nga ko posé Antoine Diome lépp lum la ca tontu lu dul ki tax lii di am danañ ko bàyyi nu mu gën a gaawee billaahi jàppal ne gàllankoor gu mag na dana am ci màggal gi te lii sëriñ bi maa ngi la koy jottali di ñaan yàlla message bi egsi ci yow